salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ñu ngi leen di jaajëfal leen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di fàttalante rek quoi parce que comme li ñuy wax souvent mënuñu leen wax loo leen xamul déjà répétition la rek mais aussi ñuy ñaax suñu mbokk architectes yi ñuy boo leen di def conception bâtiment yéen ñi nga xamante ne génie civil ngeen nekk expert en BTP boo leen di defati conception bu leen fàtte gain technique parce que en fait gain technique dafa nekk loo xamante ne moom mooy xolu bâtiment parce que tey plomberie ak électricité nekk nañ zone yi gën a sensible aussi ci bâtiment te ñoom dañuy soxla souvent gain technique donc chemin de câble gain technique noo ko mën tuddee parce que un technicien bu fekkee da nga dem chantier souvent ba sa plan yi ñu may présenté yu si bëri amul gain technique franchement parler amul gain technique amul local technique yow yaa koy créer yow technicien bi yow yaa koy créer parce que ce qui nous est arrivé mu yàgg ma dal ci ay dépannage damay ñëw fekk ligne bu dagg foofu tamit ma rebondir comme suñu mbokk électricien aussi baa leen di ay R+4 R+3 baa leen di teg 6 mm directement mu wàcc ci suuf jël leen section câble 10 mm wala 16 mm parce que en cas xamoo leen après à l'avenir parce que comme li ñu naan même section câble dañ koy dimensionner à l'avenir xamoo client bi lan la fay defaat mën na am ay modification mu yokkaat ay appareil yokkaat ay appareil donc imagine toi nga jël parce que ce qui nous est arrivé ici technicien bi électricien bi dafa jël appareil rez-de-chaussée la tiré benn 6 mm mu jëm ba 4e étage donc ce qui s'est passé mooy dafa dagg ci digg bi dafa dagg ci diggante bi léegi problème bu sérieux bi ñu am mooy amul gain technique donc léegi gain technique foog techniciens yi di ko génneel seen bopp parce que man sama chantier yëpp man maay génneel sama bopp sama gain technique donc léegi suivre leen vidéo bi man ma expliquer leen man ban méthode laay utiliser. donc voilà bon bu fekkee R+4 la. R+4 donc nga xool boo xoolee niveau 1 niveau 2 niveau 3 niveau 4 donc ce qui veut dire que escalier yi yow yaa ngi fii yi mooy sa escalier ok yaa ngi suivre li mooy sa escalier pour 4e étage ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite bii pour escalier 2e étage bii escalier man sama escalier nag dafa ñaaw waaw 3e escalier donc léegi fii mun nga ne fii da nga jàpp ne fii moom mooy premier nga jàpp ne fii mooy 2e nga jàpp ne fii mooy 3e nga jàpp ne fii côté bi bii mooy 4e léegi c'est simple en fait yow yaay créer sa gain technique lu tax nga war a créer sa gain technique parce que comme yow gisoo ko ci plan bi léegi yow fexeel ci espace commun yi nga am fii benn boîte de tirage la tudd nag sama gars yi tam ñu may critiquer naan boîte dérivation peu importe noo ko mën tuddee anyway da nga war am boîte de tirage parce que compteur yaa ngi nii par exemple sa compteur yi ñoo nekk nii sa compteur yaa nekk nii en fait nañuy jaar par exemple fii mu jaar nii maanaam appartement yi nekk 4e rez-de-chaussée ñu dem yii dafay continuer jaar ci boîte de tirage bi ñëw ci 2e niveau bi appartement yi nga tiré nga defaat la même chose ci 3e niveau bi appartement yi nga tiré nga defaat la même chose si jóge nii war a dem 4e mu jaar par ci gain technique bi mu defaat nii donc avantage bi mooy tey 4e bi bu fekkee ne filam demul alimentation bi jàllul boo tijjee fii nga jéem a testé nga di nga topp câble di nga ko topp ba xam fan la defee fan la amee rupture donc en fait yow sa local technique yow sa gain en fait gain technique bii yow électricien bi yaa koy créer sa bopp léegi nag taamu nañ si nga def ko ci espace commun yi man méthode bii laay installé samay immeuble yi may installé yëpp léegi à partir de là beneen technicien bu ñëwee sa ginnaaw comme li may wax tout le temps technicien da ngay liggéey boo xamante ne ñaan ñu ko yàlla boo génnee àdduna wala nga feebar mënoo ñëw keneen kuy ñëw moom da koy dépanner vite fait donc c'est aussi simple que ça appartement numéro 1 2e étage moo am problème boo ñëwee testé di nga ko gis fii après nga xool chute bi fan la mais yow nga jël benn alimentation dem direct fii jaarul fenn léegi bu daggee doo xam fan la daggee parce que amul benn boîte de tirage donc à chaque fois ñu siy bàyyi xel parce que ce qui m'est arrivé bonne solution laa amaat pour jëlee alimentation rez-de-chaussée yóbbuwaat ko 4e étage ma won leen. bon man dama jaar par patio bi si biir après ma ñëw nii ma def nii ma jaar ci par plafond bi ma dawal ma topp plafond bi dawal topp plafond bi ñëw ma fekk bët dama bët
pour mën a rejoindre beneen partie bi léegi bi ma bëttee bon après dafa fël fii léegi bu mu fëlee fii man dama jaaraat ci plafond yi jaar ci plafond bi jaar ci plafond bi jaar ci plafond bi ñëw fii parce que amoon na ay yeneen lignes yu nekkoon fii maanaam ay conduite ma capté benn conduite bi ma ko capté après si laa ko indi directement indi ko fii donc ce qui veut dire que bu amoon gain technique wala local technique bi kon lii du ma si fekk parce que damay xam ne automatiquement yépp dafa am fu mu jaar